mbir yoo xamante ne dafa xew benn bi xam naa ne la ñuy njëkk a lëñbët dalal ci ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Babou di nitu yoon dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba di taalibe sëñ Bamba maître ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Mokhtar Sarr. gannaaw ba ñu la jaajëfalee tey jii man ak yow ak auditeurs yi. man ak auditeurs yi ñoo yem ci li nga fas yéenee wax. moo tax laaj bi dama naan lan moo la indi woon Walfadjri tey. voilà li ma indi Walfadjri événement la te daf ko jar man foog naa ni lu ñu mën a jëf dégg ci lu aju ci Touba lu aju ci Serigne Touba muy loo xam ni lu ñu naqari la te léegi la am ci tribunalu Njaareem loolu lii soo ko déggee am ci naqar war nga li jullit yëpp te li ñuy wax am na solo bu baax a baax a baax a baax ci sunu kàddu nag ñun taalibe lañu mënuñoo paase taalibe dëgg la wante ni ñuy dundee sëñ Touba xam nañ ko suñ ci gisee loo xam ne itam nit yëkkati na kàddu wax ci loo xam ni du wax ju wor ma du wax joo xam ni nit sax war na koo mën a yëkkati ñun taalibe war nañ cee jóg ndax mbir mi ci xol la ko sax sëñ Touba daa sax ci suñu xol luñ ciy yëg bëgg nañ koo yëgal nit ñi mbir mi wax nga dëgg mën naa wax presque direct la ndax damaa jógee tribunalu Njaarim ndax taalibe laa tey jii soo gisee maa ngi ànd ak ay nit ñu yiw ñoom laa nekkaloo woon ci tribunalu Diourbel mu dul sax may dugg ci affaire bi ndax loolu affaire tribunal la mais daal comme ni ngeen ko xamee su ñu demee tribunal ki ñuy woo day taxaw ak ay seedeem kii nga xam ni mooy waxal askan wi ñu tudde ko procureur day toog am kàddu ci wax ji ak kii àtte tey li yàlla def ba ma yeewoo suba dem tribunal ànd ak sama client ba ñu commencé liggéey bi mbirum suuf la du ma rentrer même dans les détails mbirum suuf la wante procureur bi monté tey mi ngi tudd dinaa wax turam ba ñëpp xam ko mi ngi tudd Seydou Diao woow di procureur moo wax ci làmmiñam ay kàddu yoo xam ni du man de maa koy nettali lu ñàkk teggin jëmale ko ci kan. jëmale ko ci sëñ Touba. ah bon. loolu ma tax a ñëw déglul nee naa la loolu kàddu yooyu duma ci jaaraat mukk ndax ay kàddu yoo xam ni loo xam ni daal moom naqari naa nettali bi mu ko defee ci biir kii bi seede yaa ngi nii ñett laa àndal ñëw man maa jóg ni ko hé procureur juum nga waroo waxee noonu jëmale ci Serigne Touba ñi ma àndal ngi toog xam nga lu ma waxa maa tey la ma waxoon laay waxaat. ah bon. ah bon ba ngeen déglu laaj waa tribunal la ma waxoon laay waxaat. waa mbir ma moom lu ci yoonu sëñ Touba Mehmet. bàyyi rek du ma rentrer dans les détails du ay wax ju teggindiwul laa bëgg a dénoncer may ma yem ci kaddu yi. d'accord. bi mu defee loolu procureur Diao Seydou Diao def ko man maa jóg ni ko nii nga waxee ci Serigne Touba du wax yu ànd ak teggin lan ma ca tegal ñii ma àndal la ngi toog li ma wax maa ko wax te duma ci dindi ni tarafatal ay ni moo ko wax saal baa ngi fees dem man foogoon naan sax day wax ni maa juum maître jéggal ma su dee kiiwlu mais la mu wax ni maa ko wax maa ko tey duma ci weddi ni tarafatal ay ni ah
man nag ca laa dog ma bàyyi mbiru avocat ba fee taalibe bi taxaw ma tourné ci salle bi ni yéen waa kër sëñ Touba yéen a dégg kii li mu wax seede yaa ngi nii nit ñi commencé di daanu nit ñi commencé nañ di daanu ci biir salle bi nit ñi commencé ni di daanu laa la wax ndax wax ju ñaaw ci biir salle bi loolu amee nag le président bi daal di jóg ni nañu làq procureur boobu xam nga nu mujjee dañ koo génnee dem làqi ko dañ koo génnee dem làqi ko pour ñu bañ a dal ci koom mais lii arrivé day mel ni tey waa ji dafa xabtalu man loolu laa koy mën a wax ndax ba muy commencé seede yaa ngi nii mook président bi d'abord dañoo xuloo ba ni sipp noonu rek la demee ndax li mu wax it ñun dañ ko fekke ñun fa lañu lépp fa la ñu fekk bi président bi wax laajee li muy laaj ba noppi procureur bi laaj li mu doon laaj ci moom ci diggante boobu sax moom président bi xaw nañ cee posante ci kaddu bu nekkul li procès bi yow ci yow la woon wala waaw waaw yow la woon waaw eggali waaw léegi bi mu yëgtee kaddu yooyu mu yëgte nag ki la ko maître Babou ne ko li nga wax waroo ko woon a wax maître Babou ne ko li nga wax waroo ko woon a wax mu ne mu insisté ci ak moom mu insisté nag ci la wax ji jóg président bi ñi mu àndal ñoom jël procureur bi saal bi yooxu yi ñi daanu jël ci kàddu yooyu ñi daanu jël wala audience ay ni mu ko waxee noonu la demee waaw mbaa amul yàq amul dara ci saal bi waaw te dara jëluñu fa yàq dara ñaan fa doon yooxu rek di daanu jël parce que kàddu yu ñu dégg xëy na waaw kàddu yi ñuy dégg neexu leen léegi bi ñu yooxoo nag ci la audience ci lañ président beeg ña fa toogoon ñoom jël procureur te bokk ci biir après fa la audience ñoom daal jërëjëf loolu. yow kon fi mu ne si yow mën nga ñu leeral dara ci audience bi wala yéen. waaw mën naa leen ko leeral bu baax. buñ ko rawalu toon murid ci kawam la ñuy dal ndax ba ko maître Babou taxawee ne ko da nga koy baam da nga retiré li nga wax dara du ko retiré da ciy dellu ba faw te kenn mënu koo tee wax. te sëñ bi loolu bari na ci yoonu murid fi ne ñu ngi ñuy bëgg a rey fi doon ni benn murid wala benn taalibe bi mënut a layoo ci benn magistrat ci benn procureur wala kenn. lii nag ñun ñi ñëpp fa la ñu fekk te bu doon nag suñ maître Babou mii ñu àndal dañ fa def jeneen jéyee ndax jëmmi foofa moom kenn du mayuñu kenn kuy wax ci Serigne Touba ndax diggante atte ñaari nit ku dëkk Touba rek dëkk na Touba rek taxut mu wax ci Serigne Touba lu ñaaw man lu mën a ñàkk la lu ñu metti la lu ñu naqari la lii nag buñ ci mën wax moom danañ fexe di fajal ne la ñu di tënk ci ndigal ndax fi ne ndigal moo ñu tax fii ne defuñu la ñu war a def waaye la mu wax sëriñ ba met nañu naqari nañu ba ci kanamu yàlla te duñ ko baal te duñ ko bàyyi. waaw donc ñi fekkee woon mbir mi rek dañuy jëlaat ay témoin la ñi témoin yoo xam ne Nasir waaw sëñ fekke woon nañu. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen balaax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak kattan barke xasida yi li ñu ko wax lépp kàddu gi genn la bi affaire bi tàmbalee ba laaj yi am procureur laaj ki mu doon laaj muy wax mu poussé ko bi mu koy poussé nag ba wax ji sori mu wax joo xamante ne naka su dul noonu la président bi artu na ko li ko président bi artoo taxul mu arrêté ci la maître Babou jóg nag mu wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ne naka su dul noonu la maître Babou encore une fois mu artu ko moom tamit muy ñaari artu ba tey taxul mu arrêté mu ne li mu wax moom du ci deltu ginnaaw foofu nag maître Babou nag comme ni mu ko waxee di koy taalu bi di daal di ñëw ñëpp daal di yëg seen waruñu ko wax Sëñ Tuubaa loo xam ne waxuwut la léegi met nangul nañu la li tax kàddu yi nga xam ne jëmale ko ci ku tedd ki waroo ko wax loolu sax mooy war ma mais ñun dañu bëggoon xam lan lañ doon atte dama dégg nga wax affaire suuf loolu dañoo bëgg nga leeralal li ñu doon atte ñama ak kan lañ doon atte mais nag du ma jaar tam ci kii bi xam nga day am confidentialité ñii ngi nii clients yii laa taxawaloon moo tax ba ñu jógee tribunal dama ni leen bu leen dem nañu dem ñun ñëpp Touba ndax seede am kaddu gi man yoruma ko murit dafa discipliné yoon wi am na njiit muy xalif général kon nag nañ leen jubal Touba
yàlla def ci yoon wi lañ ñu wax nii actuellement xalif bi ma nga Dakar je crois. mais su fi sëñ bi nekkul aussi ay kilifa ngi fi ay borom yu baata ngi fi. kon nag yéen sax ma gërëm leen pour mën a jàllale wax ji. wax ji mooy tey jii ci tribunalu Njaaréem. procureur Diawo Seydou Diawo génne na fa ay kaddu yoo xam ni tegginuwul jëmale ko ci biir sëñ Tuubaa loolu nag la ñu mënul nangu. dëgg la loolu murit du ko nangu. waaw mais maître procès bi dafa laal njabootu sëriñ bi. wala waaw ndax laalul njabootu sëriñ bi. kon lu ci dugal sëriñ moom bi lu ko ci dugal lañ bëgg a xam kay. voilà loolu. du ma rentrer dans le fond du débat parce que aw ma droit wax procès bi. mais ñii ñooy ñii yaa nekk seen client. ñii ñoo gën léegi daal jàppale ni daal problème bu suuf la woon. coow la fa la commencé. coow la fa la commencé. mais mënuma rentrer dans les détails yoon mayuma ko mais li am solo. nekkul sax client yi. coow la. li am solo mooy. kuy taxawal askan wi. xam nga mooy procureur. mi ngi tudd ma répété waat ko ba ñëpp xam ko Seydou Diawo. moom ci làmmiñam moo génne ay kaddu yoo xam ni tegginuwul rafetul kenn du ko nettali jëmale ko ci sëñ Tuubaa. loolu la léegi sa client yi niñ mujjee dañ leen a daan wala. non audience ba yem fa la audience ba yem. bi procureur bi waxee li muy wax. wax ju ñaa yooyu man maa jóg ni ko juum nga waroo waxi sëñ Tuubaa ci nii lu mu ci loolu man foogoon naa ni day wax sax damaa juum nga baal ma parce que du wolof da ko gën a dëgëralaat ñii toog ñii ni maa ko wax la ma waxoon duma ko bàyyi ca laa jógee man mii Abdoulaye Babou tourné ci salle bi ni dégg ngeen kii li mu wax ci sëñ Tuubaa ku ci taalibe bi sëñ Tuubaa na nga jóg booba nag président bi jël sa client kan moo ko porté woon plainte. non mutu ko non c'est pas ça qui est important. moom bëggul dugg dans ci procès bi bëggatul dugg ci procès bi. lii may moytu. di ko jooy yu métti ci sama xol. c'est que man xam nga lu ma métti mooy maanaam yow nga am sa procès di àtte nit ñuy wax affaire suuf nga jógee fële di wax ay ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul lan moo ci yoonam. xanaa da koo guuxoon xanaa lu mu guuxoon la. maa yoonam nekku ci. benn ngoog ndax mënoon naa ko tontu ci droit. maa ko mën du ma moroomam. mais wax ji génn ci làmmiñam moo ñaaw. dëgg la. loolu la. te wax jooju du ma ko sax nettali man nii. wax jee ñaaw mu jëmale ko ci Serigne Touba. ba mu ko waxee nag booba laa nekk leneen. taalibe bi ngi taxaw.